vraiment c'est à l'endroit des jeunes quoi, surtout des jeunes parce que la nuit on a l'impression que boy jeu lañ ko def quoi affaire bi fo bi dàqanteeg gendarme yi dàqanteeg policiers yi ñu dóor la nga def ko ci YouTube ñuy dàqante 1-0 ay match aller retour ak yooyu xam nga vraiment fo la quoi affaire bi c'est sérieux au-delà de couvre-feu ak solennité bi yëpp quoi bu kenn génn bu kenn dugg affaire bi c'est sérieux il y va de notre propre survie quoi xam nga feebar bi kenn xamul kan moo ko xam am quoi bu ñëpp toogee ñu faj ñi feebar benn feebar dootu fi dugg je pense que dans quelque temps vraiment confinement bi dina jeex ñu dem ci leneen quoi vraiment c'est le lieu vraiment les jeunes surtout les jeunes de Hann quoi man nekkuma fii pour di leen di dàqi di jàpp di indi ci brigade bi di tëj ak yooyu mais dimbal leen ñu ngir yàlla quoi ngeen des ci kër yi quoi. mais est-ce que tamit dóor yi solution la tamit pour nit ñi toog seen kër. dóor yi du solution dóor mënul nekk solution quoi parce que dóor ça ci ay mala lañ ko war a jëmale quoi mbaam ak xar ak yooyu voilà loolu ñooñu la ñuy dóor mais nit. solution pour ñu dóor ko mais musiba am bu nekkee ne dóor mooy solution bi kon musiba am na dóor du solution il faut que nit yi xam ne du fo dem quoi affaire bi du théâtre c'est sérieux c'est pas fo moo tax ñuy def état d'urgence du fo quoi c'est sérieux il reste chez eux. mais parfois tam nit mën na nekk ci état d'urgence comme ni nga koy mën a waxee mënul ñibbi 20h këram parce que mën na feebar bëgg dem hôpital wala sax comme journaliste bu ñu dóoroon keroog mënoon na nekk ci liggéeyam ngeen ñëw fekk ko di ko maltraiter loolu tamit. rafetul de. non rafetul c'est malheureux kenn warul dóor kenn journaliste comme keneen kenn warul dóor kenn on comprend ku feebar war a dem non dañ lay faji étant entendu que lu tax ñuy téye nit ñi ci kër gi pour nit ñi wër la donc pourquoi est-ce que ku war a feebar dem hôpital ñu lay téye ci kii bi mais si tu justifies que ne hôpital ngay dem c'est sûr que gendarmerie ak policier dañ lay bàyyi nga dem journaliste ils ont des autorisations députés yi voilà agent de santé yeeg yooyu kenn du waru leen dóor donc kenn waxul ñu dóor leen kenn leen dóor on est conscient de ça loolu moom kenn rafetlu ko quoi. ñu bàyyi la nga sensibiliser waat askan bi rek. sensibilisation bi mooy kii reste chez eux rek quoi affaire bi du fo quoi nañu toog de 8h à 6h du matin vraiment lu ñu war a def yëpp nañ ko def avant 17h 18h ñu dellu ci kër yi toog fa quoi ba 6h respecter loi bi quoi c'est ça la sensibilisation.